أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي جوليتي بوكي طالبي بوكي سنغال بوكي بيتي سنغال في مشارق الأرض ومغاربها ماغي لين دي نويو ماغي لين دي زيارة دي لين دوكيل شي ويرو تدي ويدي شهر رمضان اك فانام يو تدي نيغي نيان يالا مو نيغالال نو سي جيب جيف جون سي جيف. Alhamdulillah rabbil alamin delu sunu ak yeen ci sunu jotaay bi di minbaru ramadan bi jotaay yu fatilente ak labirinte ni mu doone digal ci sunu borom mu digal ko jaamam ba don xaritam ba don soppem ba yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ta moy wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin del fatile ndax fatile day jeriñ day jeriñ way gëm yalla yi neena ko nit fa dhakkir in nafa'ati dhikra del fatile ndax ak fatile ak jeriñu la wala ak jeriñu la. Alhamdulillah rabbil alamin sunu jotaayu tay ñi ngi tan tom bi ñi tuddé hifdhul lisan te moy wattu aw lamagn wattu lamagn dafa bok ci yi aar doomu aadama ci dunduk addinam diko aar ci ay coow diko aar ci ay li ñuy tudde téesante wala xulóo wala daggasante wattu lamañ dana cay musal nit wattu lamañ danay tax nit a desakub cëram maanaam doomu aadama bu sammul lamañam wi japp ni lu ko neex war na ko wax japp ni lu ne man na koo tudd du ñong nit ki balaa ak dundama ñong faw mu sàmm wattu aw lamiñam. Suñ borom tabaraka wa taala mi ngi wax ni jaam bi na xam ni lépp lu rote ci aw lamiñam na xam ni ba muy rot raqib ak atid ña nga fa ña ngay bind benn muy lu baax ñu bindal ko loola wala muy safaan ba ñu bindal ko loola ma yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid jenn wax du rot lu dul ka koy rotal fam koy rotale raqib ak atid ña nga fa kon bokk na ci yi nga xam ni sant nañ ko julit bi mooy mu wattu aw lammeñam ci lépp lu muy wax mu xool ko ba muy lu baax seetlu ko ba ak rafet rekk nekk ca mu xool ko ba rafet njort ni la muy jëriñ moo ëpp maanaam ay njëriñam mooy ëpp lor ja mu soog a wax loola waaye làmmañ di su ko boyal ci lu wax lu la neex moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaana yu'minu billahi wal yawmi al-akhiri falyaqul khayran aw liyasmut man kaana yu'minu billahi wal yawmi al-akhiri falyaqul khayran aw liyasmut képp ci yéen koo xam ni gëm na yàlla gëm ni bis bu mujj ba luy ñëw la na wax lu baax wala mu noppi dañoo dëgmal bis boo xam ne dëgmal taxawaay boo xam ni dëgmal ay mbir yoo xam ne wax ju baax moo fa mën a jariñe moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku gëm yàlla gëm ni yi yàlla wax ci kanam yépp mi ngi ñëw ci bu nit di faatu ci bu nit di tëddee ca bàmmeelam ci bu ñu dekkalee nit ñi pàng ma taxawaayu yowmal qiyam ak teewuk balaasi ak wàccuk téere yi yépp
ku ko gëm ngëmin wu rafet di nga wax lu baax wala nga noppi. Kon wax lu baax ñi ngi ko nawlonte nawlenteel noppi, maanaam jambi bu demee ba munta wax lu baax dan ko ni kon nang ko wattee ak noppi. Boo ko wattee ak noppi donte mën naa bañ a tuyaaba ji mën naa bañ a bari, waaye lor mën na la caa bañ a fekk. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yadmana lii maa bayna laxyayhi ma bayna rijlayhi admanu lahul janna. Nee na képp koo xam ni dimbalee na ma, jàppalee na ma aw làmmañam ak pëyam, maanaam ab sooyikaayam, mu sàmmal ma làmmañam ba du ci ma yàlla, sàmmal ma ab sooyikaayam ba du ca ma yàlla, nee na ma itam ma dimbalee ko aljanna. Kon gis ngeen barab yi ñu mën a mooyee yàlla bari na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama gën na caa ragal, te gën caa ragal ci xeetam wi yi le ñaar, te mooy làmmeñ ak ab sooyukaay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man waqahu llahu charra ma bayna laxyayhi wa charra ma bayna rijlayhi daxal aljanna. Nee na képp koo xam ni yàlla dimbalee na ko mu mucc ci li ci diggante, maanaam diggante ab jëham ak baatam, te mooy rek yàlla dimbali na ko mu aaral ko, wattul ko awalaa meñam, wattul ko itam diggante ñaari tànkam, te mooy mu wattul ko ab sëyukaayam ba du ca ma yàlla. Nee na kooka moom tabbi na aljanna. Kon ku mucc ci làmmañ, mucc ci ma yàlla sëyeg ku la daganul, tabbi nga aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na kenn ci saxaaba yi ni ko amsik alayka lisaanaka wal yashiaaka baytuka wabki ala xatiatika wala ala xatiatika. Nee na ko yow koy téel ma sa salamañ, te yaatal sa kër, tey jooy ci say njuumte, mooy yi nga juum ba def ko nga di ci jooy. Mu ne ko ñett yi ko ko def dana mucc muy jàpp saw làmmañ, yaatal sa kër ba ñépp xaj fa, rawatina way ñàkk yi ak way tukki yi ak jirim yeeg ñu ni mel, nga yaatal leen ci sa kër. Te it booy jooy, nga jooy ci sa njuumtey bopp, ci li nga xam ne yow rëcc na la, maanaam daal na la sa bopp doy. Walif ngay wax njuumtey nit ñeeg ñaaw ñaaw yi nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def loolu danga mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man arada allahu bihi xayran aanahu ala xifdi lisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku yàlla bëgg ci moom aw yuu, lam koy njëkk a dimbalee mooy da koy may mu mën a wattu aw làmmañam. Waaw, képp ku yàlla namm ci moom aw yuu bokk na ca tegtale ni ki yàlla nammal na ko aw yuu, mooy wattu gamuy wattu aw làmmañam, mooy wattu gamuy wattu ay waxam. Dana wattu làmmañam ba lépp lu mu ciy wax aw yuu lay doon. Dana wattu aw làmmañam ba du ci tudd ayibi kenn. Dana wattu aw làmmañam ba du ci yàq derub kenn. Dana wattu aw làmmañam ba du ci saaga, du ci jëw, du ci fen, du ci rambaaj.
dana wat aw lammiñum ci mbolem gakki lammiñi.